بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي مبوكي ماغي كونتان بو باخا باخ تي تيواي بيما تيو في pour wax ci fêtu gouvernement scolaire bu lycée de Ndiodio. Remarque bi sunu natango sunu organisateur El Hadj Ismaïla Sarr wax sank man de at bu nek ma baye ko xel ba nga xamantene suma defé sama discours ci français ba paré dama ci tek def résumé ci CRR wala résumé ci wolof waye nak jital français bi message bi duggu jital nak jital CRR message bi duggu dama yakane communication mom li ci gëna am solo moy ki lay deglu mu jot li nga bëgg mu jot te yakar na né commencer wolof bi du yak dara su ngeen ma jéggelé may sante bu baax baax nak monsieur le sous-préfet bi nga xamné mom moy le patron de cette cérémonie di ci tek le chef de village di ci tek itam le président de l'APE professeur yi directeur d'école yi invité yi ñew fi yépp représentante monsieur le maire suma faté ngeen djégal ma parce que xoluma kayit bi waye nak li ci gëna am solo rek la bëgg wax pour nek ba suite melni li école yi dundu wara ñu fexé ñu partager ko ak ñinga xamé né wonañ leen ñu ñew téw ak ñinga xamé né ñoo dëgg ak ñun ci école bi sa su nek su ko défé li ñu wara liggéey fi ñu bokk liggéeyando ko fekk xamnañ fu ñu wara tax ñu tank lycée de Ndiodio dina doré li censeuru John War wax moy nak ñun fuñu tollu ñi ngi jëm liñu man pour wax ak acteur yi liñ leen wara wax pour ci ciapandaw ga ñu am résultat bi nga xamantene parents yépp mom lañuy xaar waye tam ñun ñi nek ci école bi mom lañuy xaar waye tam autorité supérieure yi tamit ñom ñepp loolu lañuy xaar gouvernement Sénégal loolay xaar loolu mën ta nek té jamm amu fi loolu mën ta nek té élèves yi cëruñu ñu seen professeur yi cëruñu ñu seen chef de service yi waye tam ñoñu délawuñu ko professeur yi délawuñu ko élèves yi mais tam délawuñu ko parents d'élèves yi kon nak yalla na jamm rek di am ginaaw bu jamm amul munuñu tala ñew école dañu jang té témou tay nga xamné dañ né violence ci école yi tant que violence mi ngi fi am xana dañuy fek fexé nuñ koy fayé wala ñu fexé nuñuy fexé nuñ koy régler et non pas que ñuy jang donc toute la concentration nga xamné mom lañuy jéma def moy naka la violence bi di daké ñuy soga nak tal jang ci sama discours waxna fi ne xejna duma développer lu bari ci thème violence bi ndaxte dañu am conférencier ba nga xamné lo rek lañ ko sante ba nga xamné ñun buñ développer dafa melni def nañu la conférence à sa place dina ko juñju waye bayiko mom mu développer ko parce que lool motax ñu jox ko la conférence waye mbokk Ndiodio éducation ci kër ga la commencé nañu yar xalé ci kër yi valable na ci population de Ndiodio bi waye c'est valable aussi ci yenen gox yenen ville yenen rew yar yi ñu ngi commencé ci kër yi kon nak bu ñu né école bi seen yar baxul wala seen éducation baxul faté na ñom tamit am nañu part bu reuy ci yar bi amna ku ko wax sank bo otuul élève ba lamuy def ci école ba lu bari ci lam mi wona ci école ba ci keur ga lako jele kon nak nañu gorgolu bu baakha baax ci nga xamne sun devoir la ci keur yi
man parent d'élève là amna lumay djem ku nek ci adulte nek fi parent d'élève là amna lumu wara djem nañu djem lolu té buñu ko défé buñu accès ci école yi yakarna contenté bañu am ci yar bañu def té diko gis ci suñuy dom ak suñuy xalé mom lañu nara gis ci école yi su ko néfé ñu nek dans de bonnes conditions maintenant de passer le savoir à ces jeunes là ñu wone ko ci ay restay yu baxa bax ci gatal li la bëggone wax ci wolof di sante nak di gëlem bu baxa bax le proviseur de Dionoir nga xamantene comme nim ko wax ni ko sans rek bu waxe fi la joggé ñu liggéey fi liggéey bu rafet am fi resultat yu baxa bax hein entretenir tamit ay relations yu bax yu ñu xam maintenir nañ ko batay sino duñ ko inviter parce que ni restay naka digënde bu ñégaskon duma sax tal andi ko inviter wala ñu ko inviter mu na ci opposé wala yenen incivilité di sante bu baxa tamit le président de l'APE ci discoursam bu gatt bi waye bu am solo parce que mom ñep dañ ko wara déglu ndax té mo fi ñew on de tous les élèves on de tous les parents d'élèves ginaaw lolu monsieur le maire sama discours j'ai pas écrit monsieur le maire j'ai écrit monsieur le parrain parce qu'on n'a pas invité le maire waye ginaaw xamna ñe maire bi mom may parrain bi tuddu ko du ci yak dara lu dukay défar waye la représentante de monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baaxa baax ti le geureum man mi may wax né dama fier bima xam bi nga xamé né ñew nga taxaw suñu kanam ñu lay xolé représentante monsieur le maire waye di la xolé suñu ancien élève bu réussir li nga xamné mom lañu def ci mom ndax té yank utiliser gis na ben singi am falé dama ragal né yow mi yak influencer wala sa impact mo fofu moko influencer kon nak ñu ngi am fierté ci yow waye tam monsieur le maire mën la tann ci personnel bu mu am yépp ne la demal ma école ñine na nga fa ñu tan la kon nak contane nañ ci yow bu baaxa baax di contane ñi nga xamne ñepp tew nañu fi parce que budul won yeen fête bu du rafété ni mu wara rafété yalla na yalla sutural len waye barké lepp lu ngeen di def may len wër ak wërlé.